auzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi ndaxam jaam bu bégee ci ab sangam day sant dellu ñaan itam sangam ba it dolli mayam soxna Anta fi biral cantam feeñal fi it seddu xolam gi mu am ci sëriñ xaadim ibnu sëriñ Mbàkke satub daam cofeelam la fi xëy biral man moor may seedem bi koy dëggal sëriñ xaadim Mbàkke Muhammad yëgal saa bajan Anta di sab soppe xamal ngala digloo ma xel xarit ma sot xalim sat di bayit way fi sunu soppe te dib xarit di suñu tiitar di suñu ndam sëriñ Mbàkke soxna loo di way juróom sibtu gaynde Fatma maamam mooy ki doon baax ci askanu daam doyoon na sëkk mu yem ci juddoom soxna muslimatu di way juróom sant ay dara ci aw ñoñam sibtu nabiyul karim dell satoo ci mamaaram soxna muslimatu ay dara géeju ngëneel ca kaw sara baawaan na ba wal ca misra waa Taayif ñey dëtëm sëriif la ci askanu ndeyam dib walaf dib yaaram semal naar ca aw lakkam yéem naa ko naw xam-xamam wallahi moo ko mat li mu doon ndax ci ak ndawam la jekki woon ca ron baay ba la féete woon di aw rek ci ak bëggam deñul di def bëggu baayam ba gëstu xam-xam ak xaddiis ba naw naa ko ndax yaram ba du boddi nit du ko xas itam baay baa ko teete xamal ko jàngal ko it tarbiye ko li dig bëggam mu soobu ko du aw mukk ci ak mbañam ci kilifteef ci la mës di dox du wax caaxaan tey du ko dox gëm-gëmam dara du ko rax dara tiite lu ko raf bëtam liggéeyal na baayam ba mu xëy ko gërëm ci lépp lu dig bëggam ba tey xëy na raw ci ak ndawam sëriñ Xaadim Mbàkke ka bari ndam gindee ka yeete de ak bëggam baay baa ko defoon aw sasam moo taxit jàng na ba xam téere xam-xam yi nu xam ndaw lu tuut te bari jom rafet sell bari ndam deesu ko jam ci xam-xam si kuwul ne mooy sëriñ Xaadim lamboy teggin ami yar laabir na it tey ko sawar am kersa tey joxe jër képp ku mu gis jox la ciram du xas nit tey du ko jëw du wax mukkit ci lu sew ba fu mu waxee ñu dal di ko naw ngir pas-pas bu rëy ba mu am dadi xaalim bu mat sëriñ dinu xamal tanuy jariñ ab docteur dafay xereñ tafaj woppit di yitteem sëriñ Mbàkke yebal na ko fu ne muy gindee ka yeete ba ñu ne tey ngëlam te dañ na fi mu ne jaaraama moom mi tax ba nu xam sëriñ Mbàkke dem ku ney sa ngéem di xaacu naa fu nu jëm mu delloo si leen ba ñu xam kullu nafsin bakkan bu ne dana dem fakka bàyyi ba tegoon fa la des dëkkee di ñu waar te duñu xas ci alxuraan ak xaddiis tey def Moustapha Njañ kilifaam déglul ma misaal la xew keroog ba sëriñ Mbàkke demee xol yépp a lang ku dem Taayif yang ne ko jàkk ba xam nu tiisu mel ci moom ku ne nga daanu na fëlañ tàngaay wa jàpp ñee ba nu xëj xel yépp lëj keroog moo fa daa dalale tey ànd ak sagoom ku ne nga daanu na fëlañ tàngaay wa jàpp ñee ba nu xëj xel yépp keroog dafa lëj moo fa daa dalale tey ànd ak sagoom keroog ci misaal Taayif daa lëndëm kenn xamatul fu mu jëm góor ak jigéen ñépp sa ngéem mu gëm buur bi nangu dogalam teeru na leen dalal leen defal leen delloo si leen xamal leen jàngal leen li yàlla wax ci alxuraan bakkan bu ñam dund dee itam laataatikum ilaa baxtatan leer na ci ñun kudul ko sàggan topp bur yàlla moytu bakkan mbeeteelu dee tax nga ñu xam saa yu xëyee mi ngi ci ndigal di ñu soññu te ñuy digal ñuy topp yàlla moytu mbugal guddig bëccëg lii di yitteem wallaahi yow ko la topp raw giñ naa ne yaa mata naw ci sag ndaw ci nga dal di raw saytaane bënn nga bëtam saytaane gisul fi nga aw ba raw foo waxee mu yuuxu ca kaw yaakaaram tas ba mu dal di daw tànkam nga dab damm saytaane gisul fi nga aw ba raw foo waxee mu yuuxu ca kaw yaakaaram tas ba mu dal di daw tànkam nga dab damm saytaane tey dafa lab saytaane tey dootu la dab demul dikkul tëj nga ko rab bu xiifee teyit amu fi ndab ñamam xajam nga këpp ndabam ñamu saytaane ñi fi réer ba gëlëm mënee su leen a waar ba ñu dégg ba xam saytaane ci ñoom lay sàjj ndëndëm ku la diglu raw mucc ci moom ku la diglu tey làq fi ndam ci diineem ci askanam soxna Anta Géey yaafoot xolam ñaanal ko mu ci wér ci moom bu lëf desul lu dul ma sat di way ma way ki jara way sëriñ Xaadim Muhammad ki jara ngoy ñaan buur bi dolli kàttanam géeju ngëneel ndoxam du fi nëx lewet tey neex dara du ko rax set sedd tey indi fiteex ku ne mën cee nan duy mbàndam nasam xel di xalam li tax ma cax lool ku ko tekki xam li tax ma cax ci moom caxiinu wolof du nax jeexil jeexiitu kàngam yenu dëxëñ ci lëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Mortalla Gueye la woon taalif bi soxna Anta Gueye bu nekk Italie moo ñu ko sant ngir ñu def ko ci sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu sëriñ Mbàkke soxna Lo yàlla na suñu borom dooli xéewalam bi jaay Seydina Muhammad